أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu baal. ñu delli siwaat ak yéen ci sunu juróom benneelu jataay yi ci téere maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu bii mu duppee xilaasu zahab fi siirati xayril arab. tabaarakallahu sunu darsi bi passé ñi ngi yemoon ci fi góor gi di waxee fukki géej yi nga xam ni leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xuus na ko. fukki géej yooyu benn bu ci nekk wax na ko ba mu jàll. foofu la ñu yemoon. tey nag góor gi war a déparé ak ñun ci lillahi nuurun yakunu llahu mudiahu abal wara tahiran fi tahiri shiyami wa kaana shi'sun wasiyal asli muntaqilan min xiiratin karamin lil xiiratil karami حتى انتهى بالشموس النور محتقرا لقادة العرب فهر الجلة النظم وغير سيس فما تأتيه منفردا حواء تكريم نور غير مزدحم. تبارك الله dafa mel ni ñeenti bayt yooyu moo desoon ci faslu bi ñu war a dugg ci buntu ñaareel bi insha allah. léegi nag bi nga xamee ni leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu war a jaar yépp jaar na fa. léegi nag mu war a gane àddina te kuy gane àddina nag fokk mu am fu mu jaar nag ca la yàlla jël leer ga nag dénk ko yonti yàlla aadama. moo tax mu ne lillahi yéem naa yàlla. waaw lillahi yéemu naa ci yàlla. gis nga taajub la. waaw baatu lillahi taajubun wa taazimun li zalika nuuri l azim li zalika nuuri l ajibi amruhu. waaw day yéemu ak di màggal leer googu nga xam ni dafa ay mbiram dafa yéeme lool te mooy leeru sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne lillahi yéem naa yàlla nuurun leer goo xam ni yakunu nekk na ngay firee nekk na allahu yàlla mudiahu di ko dénk abal wara baayu mbindeef yi di yonent yàlla aadama. abal wara mooy sayidina aadama alayhi salaam. leeru yàlla leeru yonent bi googu moom la yàlla jël dénku ko nag yonent yàlla aadama. waaw moo tax leer googu mi ngi nekkoon ci ndiggal yonent yàlla aadama. bi nga xam ne yàlla bind na aadama rek dafa jël leeru seydina muhammad def ko ci ndigg li. leeru yonent bi gi nekkoon ci ndiggal aadama moo doon feeñ ci jëba. moo tax aadama jëba dafa leeroon nañ ndax leeru yonent bi nekkoon ci ndigg li. tahiran muy aji laab nag moom leer ga xaala kawnihi xaal la tahiran muy aji laab fi tahiri siyami ci laabi jikko. waaw mu nekk koo xam ni dafa laab waaye jikko ja dafa laab. wa kaana shiisun wasiyal asli muntaqilan min xiiratin karamin lil xiiratil karami. wa kaana nekkoon na shiisun yonti yàlla shiisa nekkoon na wasiyal asli di ndénkaaneel cosaan la. waaw ndénkaaneel cosaan la. al asl nag bu ko waxee mu ngi ci jubli sayiduna aadama alayhi salaam mi nga xam ne moom mooy cosaan ga. si sa aadama alayhi salaam mi way juróom moo ko dénkoon moo ko dénkoon si sa lan la ko dénkoon daf ko dénkoon wa hiya an laa yadaa hadha nuur illa fi lmutahharati min annisaa yi. waaw daf ko ne ko leer gi nga xam ne moo jóge ci man ñëw ci yow Siisa parce que Siisa moo donn yonent yàlla aadama donte aadama bari woon na ay doom waaye Siisa moo ko donn. waaye Siisa nag daf ko dénkoon ni ko leer gi moom buñ ko dénk mukk nañu fexe ba buñ ko dugal ci benn jigéen ku dul jigéen boo xam ne jigéen bu laab la jigéen bu baax la. waaw baatu Siisa nag maanaa bi mu yor mooy hibatullahi mooy mayu yàlla. baatu Siisa loolu lay tekki mooy firi mayu yàlla hibatullahi
wa yuqaalu atiyatullah dinañ wax tamit atiyatullah waaye hiba ak atiya yëpp benn la waaw waaye baatu si su daal maanaam moomu la yor maanaam yàlla ko jël mayoon ko yonti yàlla aadama parce que leer gi nekkoon ci ndiggal yonti yàlla aadama mi ngi tuxu ba mu tuxoo mi ngi topp doomam jooju ñuy wax si sa qaala suhayliyu wa huwa bi suryaaniya shaasun bu dee luga suryaani yi ñoom duñu wax si sa waaye shaas la ñuy wax shaas ibraniya yi ñoom ñooy wax si sa waaye nag li muy tekk bi maanaa ci arab mooy firi hibatullahi mayu yàlla waaw kon si sa moomu yonent yàlla aadama moo ko dénkoon ni ko leer gi buñ ko jox kenn ku dul jigéen joo xam ne jigéen ju laab la maanaam bu ñu takk benn jigéen lu mooy jigéen boo xam ne jigéen bu laab la jigéen bu sell la waaw ndax leeru sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kenn waru koo denc fu dul jigéen boo xam ne jigéen bu laab la kon nag wa kaana nekkoon na si sa ci ñu wax ne yonent la nekkoon na wasiyal asli di dénkaaneel cosaan la muntaqilan muy aji tuxu nag moom leer ga xaala kawnihi muntaqilan leer ga di tuxu min xiiratin jóge ci tànneef góor goo xam ne góor gu ñu tànn la karamin kuy aji tedd lil xiirati jëm ci jigéen joo xam ne jigéen ju ñu tànn la alkarami kuy aji tedd waaw maanaam ci leer gi la bëgg a wax ni fépp fu mu jaar rek ba ni mu agsee ci abdullah mi nga xam ne mooy wayjuri seydina muhammad leer ga fa mu jaar yépp dafa laab ci maam yu góor yi ak maam yu jigéen yi nag waaw ci maam yu góor yi ak maam yu jigéen yi nag waaw gis nga baatu karam yuqaalu baatu karam nee na sifa la ci xiira min xiiratin karamin lil xiiratil karami gis nga kon boo jaawalee sax mën nga yaakaar ni du sifa ci xiira parce que xiira comme muzakkar la karam nekk mu annas waaye baatu karam moom yastawi fihi zakaru wal unsa wal mufrad wal jamu baat la boo xam ne góor ak jigéen ñoo ci bokk yam ak mufrad te mooy benn wal jamu ak mbooloo ñoo ci bokk yam yuqaalu rajulun karamun wa mraatun karamun wa rajulaani karamun wa rijaalun karamun gis nga ñoo ci bokk yam képp rajulun góor gu tedd rajulun karamun ngay wax jigéen ju tedd imraatun karamun ngay wax ñaari góor yu tedd rajulaani karamun ngay wax góor yu tedd ñu bari rijaalun karamun ngay wax waaw kon nag baatu karam boobu sifale ci xiira leer ga ba nga xamee ni topp na yonti yàlla Siisa parce que yonti yàlla aadama mook awa amoon nañu awa ëmboon nañ lu mat 2 fukki ëmb muy 4 fukki doom awa 2 fukki ëmb la ëmb benn ëmb bu ci nekk góor ak jigéen lay doon waaw benn ëmb bu ci nekk góor lay doon ak jigéen léegi nag ëmb bii nga xam ne moom la ëmb góor ak jigéen yooyu ñi nga xam ne ñoo bokk benn biir ñoom ñaar dañuy xaraamante kenn du mën a takk sa morom ndax jegeyantoo gi dafa ëpp beneen ëmb ba ca topp di góor ki jigéen ku góor ki ëmb bii góor gi fi nekkoon moo dem takk jigéen ba nekk ci ëmb bële jigéen ba nekk ci ëmb bële ñëw sëy ak góor gi nekk ci ëmb bii noonu lañ ko doon doxalee parce que bari wuñu woon ñoom kese ñoo fi nekkoon waaw noonu lañ ko doon doxalee léegi nag ba mu agsi ci qaabil ak haabil waaw noonu lañ ko doon doxalee ba mu agsi ci qaabil ak haabil foofa la njombele amee mooy ba qaabil rey haabil parce que lu tax mu rey ko wax nañu ni qaabil moom seexam dafa rafet haabil nag ka mu bokkal biir jigéen ja mu bokkal biir jigéen jooju dafa ñaaw léegi nag qaabil moom lànk ni du takk seexu haabil parce que haabil seexam dafa ñaaw dégg nga mu iñaane ko moo tax dañu wax ni mooy agression bi njëkk ci kaw suuf deret ju njëkk a tuur ci kaw suuf mi ngi déparé foofu waaw ba ko haabil di wax qaabil naan ko la in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin ilayya yadaya ilayka li aqtulaka lu tax ndax inni axaafu llaha rabbal alamin dégg nga léegi nag aadama yonti yàlla aadama ak xawa doom yi ñu am yépp ay góor ak jigéen lay doon nga xam ne ñooy bokk benn biir ba mu ñëw ci Siisa ba mu agsee ba ci
si sa nag ñu bari dañoo defe ni moom mooy caatu yonti yàlla aadam waaye déedéet mooy ñetteelu doomam waaw moom mooy ñetteelu doomu yonti yàlla aadama moom si sa moomu ba mu ñëwee moom kese moom moo bokk benn ëmb moom bokkut ak kenn amul benn cheikh bu mu bokkal parce que lu tax leeru yonti yàlla muhammad bi nekkoon ci yonti yàlla aadama yonti yàlla si sa la topp te bëgguloon nekk gi mu nekkoon ci biiru xawaa kenn di fa buuxante ak moom moo tax mu jur ko moom dong moo tax si sa menn moom dong la xawaa jur ci doom nga xam ne amul seex waaye ñeneen ñi ci des ñëpp ay góor ak jigéen lañ si sa nag mooy ñetteelu doomu yonti yàlla adam wax nañ ni nekk na ci biir awa ba sax fa ay bëñ moom si sa soog a juddu nekk na ci biir yonti yàlla nekk na ci biir sayyidatuna xawaa ba sax fa ay bëñ so door a gane àddina moom si sa moomu moom it ba mu takkee soxna am doom ju góor ña nga xam ni leeru yonent bi moo ko topp doom ja anuus la tuddoon anuus moomu doomu si sa la baatu anuus nag li muy tekki maanaam yi mooy firi as-saadiqu mooy firi ku dëggu gis nga kon nag leer ga ba mu jógee ci ndiggal yonent yàlla si sa mi ngi topp doomam jooju ñuy wax anuus moo tax góor gi ni xatta ntaha bi sumuusi nuuru muxtaqiran li qaadati l urbi fihral jillatu nuzumi xatta ntaha ba nga xamee ni ba mu daytalu maanaam leer ga dañul di tuxu di jóge ci ay ndiggal góor yu tedd jëm ci ay ruxumu jigéen yu tedd noonu la continuer di ko def xatta ntaha ba mu daytalu mooy ba mu yesi an nuuru leeru sayyidina muhammad li qaadatil urbi ñeel sangu arabiya ba mu leer ga agsi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy sangu arabi yi gis nga baatu qaada jamu qaid la qaid ay sayyid mooy firi ay sang ñeel sangu arab yi ba mu dugg ci sangu arab yi sangu arab yan fihra mooy giiru quraysh fihr buñ ko waxee rek giiru quraysh lañ ci namm moom mooy baatu origine bi dëgg sax parce que baatu quraysh moom laqab la rek ci baatu fihr baatu quraysh mi ngi jóge ci alqarsh bi nga xam ni huwa al jamu lil maal dajala alal lay firi baatu quraysh loolu lay tekki mi ngi jóge ci alqarsh bi nga xam ni dajala alal parce que quraysh ñoom ñëpp ay commerçant lañ woon waaw moo tax ñu leen den dàkkantele al quraysh mais tur wi dëgg-dëgg mooy fihr ba mu agsi xattantaha ba mu daytalu an nuuru leer ga li qaadatil urbi ñeel sangu arab yi fihra al jillati nuzumi ña di aji màgg ji ay keno al jilla naati la ci fihr jamu jalil la ay wa huwa azimu al qadri an nuzumi jamu nizam la ay al umudu linnaasi waaw mooy giir googu nga xam ni seeni keno dafa màgg lool dafa rëy lool dafa foor lool moom la waykat arab ba te mooy Muhammad Jabir al Andalusi lam doon way te Cheikh Al Hadj Malick indi ko ci biir qasida bi dinañ ci yegg insha allah ba muy wax ni mboolem nit ñëpp boo leen dajalee arab yi ñoo ci gën arab yi nag Quraysh ñoom ñoo gën ci arab yi biir Quraysh ci boppam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën ci Quraysh kon moom mooy tànneef yi kon nag xattantaha ba nga xamee ni ba mu daytalu an nuuru leer ga li qaadatil urbi ñeel sangu arabiya fihra te mooy giiru quraysh al jillatu nuzumi ñay aji màgg ji ay keno waaye nag xaala kawnihi muxtaqiran bi sumuusi waaw muxtaqiran mooy aji xeeb moom leer ga bi sumuusi ci ay jant booba leer ga ba muy dugg si ci giiru quraysh nga xam ne li dese Seydina Muhammad mu gane àddina bareetul booba leer ga mi ngi leer ba boo ko méngale woon ak jant sax mu xeeb na ko wa gayru shi'sin fa ma ta'tihi munfaridan xawaau takrima nuurin gayri muzdaxami nee na wa gayru shi'sin kudul shi'sa képp kudul shi'sa nag fa ma ta'tihi ay lam talidhu juru ko xawaaun xawaa munfaridan muy aji wéet shi'sa rek la xawaa jur ci doom moom kese nga xam ne bokkut ak kenn biir waaye keneen ku dul si sa góor ak jigéen nga ay seex ngeen waaw lu tax loolu mu ni xanaa takrima nuurin ngir teral ak leer goo xam ne xëyri musdaxami dumu lu ñuy raj-raj loo dumu lu ñuy buuxante
comme dafa teral leeru Seydina Muhammad te bëggul leer ga dara di ko empêcher ci bu nekkee ci biiru Xawaa moo tax mu jur ko moom kese loolu moo waral leer ga topp ci sama moo tax Seydina Muhammad kenn du moom waaw Seydina Muhammad kenn du moom da ngay xool maamam yi ko kii yëpp mboolem maam yi mu jaar ci góor ak jigéen yonent bi danoon wax ni innama xarajtu min nikaaxin lam axruj min sifaaxin min ladun aadama lam yusibni sifaaxul jahiliya waaw innama xarajtu min nikaax man fépp fu ma jaar rek juddoowuma ci njaalo waaye ci sëy bu wér laa juddoo waaw lam axruj min sifaaxin génnewuma benn yoon ci njaaloo sifaax mooy firi njaaloo lam yusibni sifaaxul jahiliya jahiliyu ne li ñu mënoon a njaalo yépp teewul sama leer man Muhammad yàlla sàmm na ko aar ko di ko sutural di ko màggal ba judduwuma ci njaalo man Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kon nag nañu taxaw foofu ndax foofu la bunt bi yam bu beneenee insha allahu taala ñu dugg nag ci faslu saani fa muy tuddee ay baayam yonent bi baay yi ko jur ak seeni yaay insha allahu taala ñi ngi jéggulu ci kaddu yi ngeen bal ñu àq assalaamu aleykum wa rahmatullah